ci diggante ay mbaar muy abri provisoire ak école boo xam ne daara bu diggu doomu la fekk tabax ba yeggagul Niani Tukulëër nekk ci arrondissement bu Maka Koulibantang ci frontière bu Gambie nekk na benn dëkk boo xam ni ñu ngi jéem ngir nag lépp lu jëm ci wàllu ubbi tey jàng tey ñu daal di koy matal. jënd nañu téeméer ak juróom fukk table banc bu bees réparé nañu lu jege ñaari téeméer table banc bi nga xam yàqu woon nañ lépp li nga xam moo waroon tax commune bi mun a dem dafa tardé ci côté Niani Tukulëër gis nga commune bi yëpp amul benn marché li ko waral nag ñàkk a yoon masakete ñun ay jur lañu yor si noor bi ñëwee jur yi day yàq école yi balaa ñu am ñeenti weer ci noor bi day fekkee école yi yëpp yàqu na il faut ñu ñaan ministre éducation ñu gëstu ñu jàppale ñu pour suñu collège bi bari di ñu jëfandikoo ordinateur ak yu mel noonu il faut ñu ñaanaat ñu jàppale ñu am courant commune bi amul benn dëkk bi nga xam am na courant tey sax lépp li ngay jëfandikoo photocopie ak yooyu il faut nga jéggaane dem ci yeneen commune loolu dafa xaw a métti ci ñun. kii di Modou Diouf nekk ki nga xam ni moom moo jiite kuréel bi lëkkale directeur d'école yi xam ne ni ren jii nag ci ubbite bi am na juróom-benn jàngalekat yoo xam ne jot nañu dem fekk daaw dañu amoon lu toll ci juróom-ñeenti jàngalekat yu manqué ci jamono jii mu daal di nag jàmp ñu wutal leen lu toll ci fukk ak ñeenti jàngalekat.